saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزال زكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالظاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاه فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء إهداء وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء المرسلين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu bu baax tey jiiteel ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi tam ànd ko wér ak sunu buntu ci sëriñ bi muy Cheikh Aboul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem njabootuk sëriñ Fallu gépp ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci jotaay bi di jiital ci nuyoo bi sunu wóllare sunu xarit sunu lépp sëriñ Maam Mor Bousso mi ñëw fekk fi tamit soxna Fat Lay mi ñu ñëw ànd ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom soxna mi Cheikh moom sëriñ Fallu ak alaaji sëriñ Tàkko Njaay ak mboolem mbokk yi di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadou Fadal Njaay mi mu tegal ñu ko ci mboolem mbokk yëpp rek ñu ñëw nag ci bis bii nga xam ne moom lay defal Cheikh Mouhamadou Fadal nga xam ne at mu jot nii rek la koy taxawee ñu koy ànd ak moom Serigne Fallu mii nag ku ko xam ne bëggul lu dul Serigne Fallilu yaakaarut lu dul Serigne Fallu loolee moo waral mu at mu jot mu wutal Cheikh Mouhamadou Fadal bis bii di ko ci sant te it nag ku ko xam ca ndawam ba léegi nga xam ne yàgg na soxna ami Cheikh moom Cheikh Mouhamadou Fadal di waajuru Cheikh Mouhamadou Lamine mii jamono yi nga xam ne mi ngi jàng alxuraan moom mii la amante woon ak moom ak kóllëre yàgg na lool booba mi ngi ci daara yi Serigne Cheikh Oumy Ndiaye ca yoonu Dar Rahman booba Serigne Fallu tuut tànk la woon ci saayir waaye booba la bëggoon soxna si sopp ko lool def ko ndey daara def ko lépp di fa ñëw ci moom foofa la sunu xamante tàmbalee ba egsi fii bis bii nag
ngi sant Sëriñ Fallilu cër bu ne ñun ñi cëral nañu ko ci loola nag la ñuy sàmmante ba egsi fii ñu egsi doonte cër yooya da koy def ngir ak baaxam waaye moom lu mu nekk dinañ ca nekk ak moom ndax ab yaram ak taalibeem ak i tegginam ak bëgg Sëriñ Fallilu bëgg alxuraan lool tamit ak yëngoom ba mu doonee xale jàng alxuraan ba léegi ak yëngoom ak dalam lépp da ko wëlbatiku jooyal ko ci alxuraan loolee nag bokk ci bëgg-bëggi Sëriñ Tubaa yi ndax Sëriñ Tubaa moom loo mën a nekkal ko ci alxuraan ci jiitu Sëriñ Fallu nag foofa la teg tànkam nekkal ci sëriñ bi di ci liggéeyal sëriñ bi te ci ndawam ba nii mu toll yaakaar naa wàcc ci benn yoon lii may wax Sëriñ Mamour mi mat na ci seede kon nag Sëriñ Fallilu ñoo ngi lay sant bu baax li ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne amoo lu dul moom yàlla sàmm la ba li nga yéenee liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bii waaye yéene ko liggéeyal sëriñ bi ci njabootam gi waaye yéene ko tamit ci alxuraan ji lépp yàlla mottali ko te nga ànd ci ak ñëpp li ma la wax léegi rek bi ñuy ñëw ci oto bi léegi rek Cheikh Mamadou Lamine Bara mi ngi seede sa itte ci doomu aadama yi waaye sa itte ak ci sëriñ bi te loolee nag loola rek la nit ñi jàpp ci yow moo tax kenn amut ci yow sago loo nekk rek boo geesoo gis ñu yàlla na yàgg lool ci barkeb Sëriñ Tubaa dañ ànd ko ay yu baree ñu ngi ñaan tamit lépp loo ci def yàlla nga ci dajee ngërëmu sëriñ bi te sëriñ bi nangul la ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci kàddu sëñ Fallou mi muy ay kàddu yu cant yu bàyyi ko ci sëñ Fallou jaar ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom doon taxaw bis bi sëñ Ndaam Abdourahmane Bousso bi man mi ak ñëpp rek di nuyu sëñ Lamine Mbacke mi nga xam ne bàyyi ko fa Touba ànd ak ñun ci bis bi ci te nii rek la koy defee at mu jot nii la koy defee képp ku xam sëñ Lamine xam ko ak sëñ Fallou mi muy nit ku baax koo xam ne ni mu jàppee Baye Garas noonu la jàppee mbokk yëpp mën nañ koo seeral ci ndax liñ jota bañ xamanteeg léegi yàggul waaye li ñu xam ci moom man koo seere ci moom mooy jëmmale ju baax joo xam ne ku jaxasoo moom da nga koy bëgg ndax ku dem ci keppaaram ni ngay gisee muy doxee ak nit ñi ci ngay xam ne kii nit ku baax la ndax waxuma ni mu la yaatalee kanamam ndax nit ki noo ko jàppee ci jëmmam rek xam na ko boo demee ci keppaaram la muy njëkk a def mooy dalay yaatalal kanamam ubbi la boppam loolu nag ci jikkoy nit ku baax la bokk te loolu mën naa ci seere ndax dem naa fa amagu naa fa ay yoon yoo xam ni fa toog naa ci keppaaram daanaka li muy jëflanteeg doomu aadama yi tamit li muy jëflanteeg sëñ Fallou mi sëñ Ndaam mi mën na koo ña xam te mën ngeen a ànd ci benn jotaay ngeen toog fa waaye li muy jëflanteeg sëñ Ndaam sëñ Fallou du ko xam la muy jëflanteeg sëñ Fallou sëñ Ndaam du ko xam loolu ci jikkoy nit ku baax la bokk loolu nag mën naa koo seere ci moom lii ma wax ni tamit ñu baree bari ci Touba mën nañ koo seere ndax noonu lay doxee diggante nag sëñ Fallou Baye Garas mi nag am na lu ma ci xam man ndax bari na loo xam ne xam naa ko am na ci loo xam ne moom wax na ma ko te nii mu ko jàppee noonu la jàppee ñëpp ndax toog naa ci yaakaar ne semaine bii rek am ku kilifa guñ toogal ci Touba di ci waxtaan ak moom muy seereel sëñ Lamine ci ay jikko yu baax ak wax yoo xam ne sax mën su koo jàllale ci kii bi kon da ngay gis ne loolu li may wax lii loolu lu mën na ko dëggal mën na ko firndelaat kon ñu ngi lay sant bu baax sëñ Lamine ak sa rakk yu baax yi nga àndal di ñaan sun borom doole la taxawu doole la fi yàggal bu baax a baax ba yokk saw fan guddal sa fan te wéral la ba yéen yëpp yàlla yeggale ko ñun sant nañu bu baax ci taxawaay yi di santaale sëñ Ndaam mi nga xam ñoo ànd liggéey bi di sant soxna Nogoy lay mi ñu ko see sant bu baax di leen sant bu baax yéen mbokk yi yéen ñi nga xam yéen jël si kii bu baax ñi nga xam daal sëñ Fallou sant na la bu baax ci taxawaay yi ndax bi bis bi tàmbalee ba suñu joon yàlla te yàgg mu yéen ko ànd ci say xalaat yi nga koy jotal di ko jotal ci bis bi pour bis bi jàkk ak sa kàddu ak say jëf ak sa xel mu rafet loolu moom ba bis bi tàmbalee ba léegi
yaag moom yéen a ko ànd ndax loo ci def lépp mi ngi ma koy jotal ñu ngi lay sant bu baax di la ñaan suñu bon dool laa sàmm dooli laa wéral barkeb sëñ Touba sëñ Fall la sant gi ma waxoon ëpp na loolu xam naa man mi ko doon jottali maa xaw a kàddu gi xaw a desee fasaa maa ngi jégalu baax asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp ci turu Serigne Fallou Baye Galas Ndiaye di jaarale lépp ci turu Serigne Mourtala Bousso moom Serigne Abdou Dët Bousso mi ngi ànd ak Serigne Massamba Bousso fekk fi Serigne Bara ak Serigne Bachirou ak mboolem ñu nekk ci salle bi ñëpp rek yàlla daa dogal Serigne Baye Galas mi digg ma si méta jenn ku ne xamoon na ko délégation bi tombé fii ak Serigne Mourtala Bousso ñoom ñu am ci yeneen itte yu ñu war a demaat bëggoon a ñëw feeñal seen yéene ci bis bi ndax Serigne Baye Galas mi dafa am lu mu fas yéene def muy rendre hommage Serigne Matar Diène te bi ñu xëyee wàcc nañ fi ay kaamil fasaale ko ci ndax ku ne xam ne daara ji kenn ëpp ko ci taxawaay ci Matar Diène alalam teew na ci moom ci boppam ñëw na fi yàgg dafay ñëw jëflante ak Baye Galas bi ñu koy defee loxo moo ci jiitu yaakaar naa lu néew joxoon na ci ciment bu baree xam nañ seen diggante ñoom ñaar bu baax a baax muy ko jàppoon ci ñu baree bare man mii maa ngi wax naan Matar Diène màggal Tuubaa gu mu sax jot ceeb bi ma daa am moo daa woote fañ ma koy joxee ñu jox ma ko tax du ma xam sax fa muy jógee ndax man yàgg naa koo fekk këram mu nekk nit koo xam ne li mu am lépp jox na ko Sëñ Tuubaa te li gën a forte li mu jox Sëñ Tuubaa mooy ab xolom xol bi moom leer na ñëpp na jox na ko Sëñ Tuubaa kon nag bu yàlla dogalee mu ñëw fii ci Baye Galas di feeñal yéene di mottali kóllëreem ndax kóllëre it ku koy jëflante ak nit lu mel nii ci la bokk bu fi jógee nga wane ne kii daa dañ jëflante ba yàlla dogal mu jóge fi waaye Serigne Matar Diène moom ñu ngi koy ñaanal yàlla ak njëggal ak yërmande ku jàppoon Serigne Fallou Ndiaye mii la ku taxawoon fii ci daara ji la ba yaakaar naa moom lañ ko tuddee daara ji kon mu nekkoon ko te biñ ko tuddee gi du tuddee yaa ma neex ni rek ndax koo xam ne ni lu mu néew ay téeméeri xale ñu ngi jàngee ci moom te ñenn ñi mën nañoo fay ñun ñi mënuñoo fay mais mënoo xàmme ñi si mën a fay ak ñi mënut a fay daa yor daara ji ngir jëmmi Sëñ Tuubaa te lépp lu muy wax ku ne xam na ne ab xolam boo digloo muy wax rek daa xam ne Sëñ Tuubaa moom la muy wax kon nag sëñ bi yéen ñi mu fi yebal ñu leen na xamal ne sëñ Baye Galas mi ngi mottali kóllëre gi di ko sàmmante bu baax tey ji biñu xëyee wàcc nañ fi ay kaamil defal ko ci ay dog ñaane ko suñu borom yàlla ak njéggal ak yërmande Baye Galas mi bi mu koy defee leen tax mu di ko def mu lu dul mottali kóllëre gu amoon seen diggante ndax bi mu fi mujjee yàggut tey bi mu jëf ci daara ji yàggut te daara ji bu ñu doon wax ne kenn ku ci ëpp taxawaay moom la ñuy wax ne moo ne ci kanam kon ñu ngi ko ñaanal yàlla njéggal ak yërmande yàlla dogal ma bi ñëwee fekk nañ fi kilifa yi waaye Sëñ Mourtala Bousso mii lañ fas yéene jox kàddu gi ak jëf ji mu jox ko Sëñ Maam Sayar mi nga xam ne moo fi teewal Sëñ Matar Diène ñu ngi ko ñaanal daal yërmande te xale yi ñi mu fi bàyyi yàlla leen suñu borom teg loxo bañ àggaleen naal yi àggale yéene yi àggale mébét yi ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kenn ku nekk turam ak santam di am mbégte itam mu yaatu rek ci fekkee jataay wi nga xamante ne bii ci la Serigne Fallou di sargale koo xam ne l'islam bi yëpp war nañ ko sargal yoonu murid yëpp war nañ ko sargal muy Serigne Matar Diène doonoon taalibe Serigne Touba boo xam ne yemalewutoon Serigne Touba ak dara waaye doon koo xamante ne bii dundam gépp jox na ko Serigne Touba waaye dundam gépp itam jox na ko l'islam ba suñ borom dogal mu wàcc ab liggéey bis bi nga xam ne moom la sëñ Fallou di def mu di ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal muy koo xam ne itam kóllëreem la woon boo xam ne kóllëre bu yàgg la ndax doy na sëkk ci ñu xam ne xaritam la kóllëreem la daara ji nga xamante ne bii Baye Galas taxawal na ko fii centre bii nga xam ne mooy bi nekk fii ci Njaayeen Serigne Matar Diène la ko tuddee loolu nag seen diggante moo tax mu def ko waaye xam ne tam Serigne Matar Diène ci alxuraan lay yëngu ci lay xëy ci lay gont loolootu moo tax mu def ko Serigne Matar man xamoon naa ko bu baax a baax
jaxasoo nañu waaye ku am ay jikko yu baax a baax a baax la ay jikko yoo xamante ne bii jikko yu ñu taamu ci doomu aadama la ndax doy na sëkk ci jikko ju baax rek ñu ne moom Sëriñ Tuubaa dafa bëgg Sëriñ Tuubaa ab taalibe bu ñu xasee wax dafa bëgg Sëriñ Tuubaa man amatuma lu may xool ci yow amatuma lu may lañ bat ci yow ñaareel ba it mooy wërsëg bi nga xam ne moom la ko suñ borom defaloon mënoon na koo jëmale ci leneen am na ci droit te bu ko defoon tam kenn du ko ci ŋàññi waaye dafa jëlaat lépp delloowaat ko ci lislaam dafa jëlaat lépp delloo ko ci alquran ndax jànguwaay bii nga xamante ne bii moom la tabax ci dëkk bi tey nga xamante ay junni xale ñoo ci nekk di ca sàkku xam-xam jëf la joo xamante ne bii du dagg ilal abad incha allah jëf la joo xamante ne bii ku ko fekk fee mu nekk ca barsaxul muhammadiya da nga xam ne liggéeyal yàlla rek moo wóor da nga xam ne liggéeyal Serigne Touba képp moo wóor kon nag li ñuy def mooy ñaanal ko suñ borom gën koo dolli njéggal suñ borom gën koo dolli yërmande waaye suñ borom itam lëkkale ko te dëkkale ko ak xaritam ba ak soppeem ba muy Cheikhna Cheikh Ahmadul Khadim ba li nga xamante ne bii moom la doon defal lislaam doon ko def ci yoonu murit suñ borom fay ko foofu tey gis gëm naa tam ne fee mu tëdd tey ku ko fa fekk dana xam ne lim defoon xeeb na ko ku ko fekk fa mu tëdd tey da nga xam ne lim defoon xeeb dana moom ci boppam dana xeeb la mu defaloon yàlla waaye dana xeeb tam la mu liggéeyaloon Serigne Touba kon Serigne Makhtar l'islam bi yëpp rek ñoo ko amee njukkal ni ma ko waxee waaye yoonu murit ñëpp ñoo ko amee njukkal kon waxuma lim doon woon sa xarit rek waaye maanaam at yii ñu nekk nii ku fi yëkkati dara ngir jëmi Serigne Touba wala nga defi yëkkati dara ngir l'islam war nga caa fàttaliku Serigne Makhtar Diène war nga caa sargal Serigne Makhtar Diène loolu nag moom moo ko toll ci yoon wi moo ko toll ci l'islam bi moo ko liggéeyal yàlla itam kon yàlla na ko suñ borom jéggal te yërëm ko njaboot gi mu fi bàyyi itam yàlla na ci suñ borom teg loxo te barkeel leen ba yoon wi nga xamante ne bii ci la seen waajur bu baax ba nekkoon suñ borom mottali leen yoon woowee li nga xam ne def na ko fi ci ay liggéey yoo xam ne yépp l'islam a ko tax a jóg yoon wi rek ko tax a jóg ngir Sëñ Tuubaa ko tax a jóg yàlla na ko suñ borom fay yool boobu yi foofee mu nekk te fuutu ko ci njaboot gi bañ mën a àggale liggéey bi fu kawe njortu fa mu ko jëmee woon ci barke Seexul Xadim ñu ngi sant bu baax a baax itam Serigne Baye Galas ci xalaat bi nga xam ne am na ko ngir defal ko lii dafa bokk ci doomu aadama dafay fàttaliku dafa war a am kóllëre waaw foo bil ahd innal ahd kaana mas'uula la alquran wax kon nag yow xam nga ne sa mbokk la woon xam nga ne woon sa mbokkum julli la woon xam nga ne sa mbokkum taalibi la woon sab xarit la woon mu bàyyi koo fi nga bañ a dagg seen diggante moo tax nga di ko fàttaliku ci bis bii ndax bis bu ko fekkoon ci àddina day ñëw ànd ko ak yow lam ca war a jëf mu di ko jëf lam ca war a joxe mu di ko joxe bi mu fi nekkut it nga wan ko ne ko nekkoo fi tey waaye man maa la fi nekkal nekkoo fi tey waaye fa nga daan taxaw naa la fa taxawal la nga daan def itam danañ la ko defal loolu mooy li nga xam ne moom la nit ku baax di def kon ñu ngi la ciy sant bu baax a baax di la ñaanal yow itam bés bii nga yàgg koo taxawee te daj cee ngërëmu Serigne Touba waaye daj cee ngërëmu Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moom nga koy defal lii ngay def nii lu am solo la xel mu rafet ak xalaat yu rafet moom puso bu réer la rek xale mën na koo far mag mën na koo far waaye yow xale nga mais xale bu ñu am yaakaar nga ñu ngi ñaan yàlla na yàlla àggale ci barke Cheikhul Khadim barke Cheikh Mamadou Fadal ñu ngi sant bokk yëpp di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi jël suñ nuyoo bu sell buñ ko tegee ci loxol sëriñ Mouhamadou Moutala ak sëriñ Massamba ak sëriñ Modou Mbacke kilifa yu baax yi fi nekk yëpp rek danañ yóbbaale mboolem ñiñ tudd ak ñiñ tuddut waaye di ndokkeel ak a kañ ak a sargal sëriñ Fallou Galas Ndiaye ci jëf ju réy ji ak yu baax yi nga xam ne macha allah waxtu wu nekk mi ngi ko baaxoo di def te lii du lu yees rek waaye yàgg naa taxawal lu ni mel ak dajale bokk yi loolu nag jikkooma ak melokaanam ak mbaaxam waaye yàlla na yàgg boo dem ku fi ñëwit tànki dem yeeg dikki yëpp yàlla na ko yàlla def ay tuyaaba def ko liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu mu nangu te ful ko te yàgg fee teewee te saa suñ fiy ñëwit fekk barab bi di yokk daara ji di yokk lépp di yokk ci barkab alxuraan barkab Sëriñ Tuubaa di leen nuyu nag ci turu daarul xuraan ak complexe soxna maam Awadoo suñ ko tuddee nag xel dana dem ci sëriñ Makhtar Diène rahimahullahu taala ni ko kilifa yu baax yi waxe sëriñ Moutala wax ko léegi ak kilifa gu baax gee noonu rek la demee daanaka bi ngeen daaneelee rek daanaka li ngeen war a wax lépp li ñu war a wax lépp wax ngeen ko xëy na ñun dañoo ñëw rek ngir sant waaye li ñu war a wax ci sëñ Makhtar Diène ci ay jikkoom ak i qualitéem ak i melokaanam lépp wax ngeen ko ndax day mel na
yéen sax yéen a gën a dund ak moom ndax ni ngeen waxee dëgg-dëgg ko xam sëñ Matar Diène doon dund ak moom dana xam ni yéen xam ngeen ko bu baax a baax kon ñaan yàlla fay leen ci kàddu yu rafet yi kon ñu indi nuyoo bu ñu tuddee sëriñ Moustapha moom sëriñ Maam Mor moom Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne moom moog sëñ Matar Diène kenn lañu woon waaye sëriñ Youssoufa Diène moom soxna Ndiaye ak sëriñ Naar Diène ndax ñoom ñoo ko sëñ Maxtaar ku leen xam rek yaakaar naa sëñ Mutulaay mi dana ca xam dara ak sëñ Masamba ak mbokk yi fi teew ak Baye Galas dañuy xam seen diggante benn lañu woon ñoom it ñu sant leen bu baax ndax bi sëñ bi jógee it dañ fa taxaw taxawaay bu am solo ci lañu war a taxawoo ci koo xam ne dafa jiitu lépp def nañ ko taxawu njaboot gi dalal leen ba kenn jooyut liggéey bi mu fi bàyyi it muy daara ji ak complexe bi boo gisee ma leen di tudd ñoom it dañ caa taxaw taxawaay bu am solo ndax ñoom dañoo wax ne lépp lu sëñ Matar bàyyi loolu bàyyi nañ ko ak njaboot gi waaye jëmmi daara ji ak complexe bi loolu duñ ko bàyyi ak njaboot gi moo tax ñun ñii looloo lañ ci boole yaakaar naa sëñ Baye Garas dana mat seede ci sama diggante ak sëñ Matar yàlla dogal na sama xamee ak moom sax ci sëñ Matar la jaare li ngay wax ci ay taraanga yëpp bi mu koy joxe booba ba mu koy teral maa ngi moom la teral na ndoo loolu kon mat naa koo seede yaakaar naa ne ci weeru koor ñu dog ba pare mu wéwite ñu këram defal ñu dog lu am solo maa ngi moom ak ki bokk bañ noppee mu dugg ci biir néegam kenn ku ci nekk la mu def jëflante ak yow kenn yëgu ko loolu rek yàlla rek a tax waaye nag seede woon na ma seede su am solo ci sa sëñ Baye Galas Ndiaye loolu it buñ ñëwee ci bis bi war nañ koo wax ndax damaa waxoon na ma moom de dafa ma koo jàpp ngir damaa jàpp ngir yàlla ñu jàppante ngir yàlla yi xew nii ci adduna yii nii jàppante wuñ ci ndax tudd na ma ci xalxaam bi muy ci biir daara ji ab pàcc boo xam ne tudd na ma ko lu yàgg sax te xamante wuñ nee na ndax nee na daa gis aw doxinam mu rafet rek ak am yaakaar ci moom ne ma man sax awuma solo baat boobu sax la awuma solo waaye mu yaakaar ne ku baax laa rek tax mu tuddee ma loolu nga xam ne kon sëñ Baye Galas def na ko lu yàgg te jaxasoo wut ak moom nee na moom it si yàlla dogaloon na ko man xamoon naa ko ndax jaxasoo woon na jaxasoo biir nit ku teenu la te ku mën a seetlu nit la te kon mën a jàngat nit la gaawu tàbbi ci mbir ndax jamono ji day am yooyu xew yoo xam ne su fekkee yàlla daa am nu mu la bindee te ngay liggéeyal yàlla foog ngay boo seetantalut wala nga amuk ràññee sa liggéey mën nga fu ne mën nga faa def tare te du am njëriñ waaye mu nattu sëñ Baye Galas xam ne ku dëggu la ku baax la li muy def lu ko ñor la lu baax la te li muy def rek yàlla ak sëñ Tuubaa dong nga tax gannaaw bi ci la ko wooyee teral ko teraanga ju rëy am yéene yaakaar naa sëñ Baye Galas mën na ci seede su fekkoon ne sëñ Matar ngi dund ba tey yaakaar naa bare bi bu ngeen fi ñëwee da ngeen fekk mu melaat ne ndax man waxtaan nañ ci ay yëf yu bëree bëri yoo xam ne amoon na ko yéene ci daara ji taxawu ko nam taxawoo daara yi boppam ji ndax moom dafa jëloon exemplaire ci daara yu bëri yoo xam ne ni mu taxawee complexe ba mu ñeex centre formation bi mujjoon ci ay naalam ba mu noppee dafa amoon ay yéene ci daa ku mel ne daara Baye Galas Ndiaye ji ak yeneen i daara ak centre Iqra bi ñu yore muy markasu Iqra ak yeneen ak fexe ba daara yi alxuraan yi ci Touba ni ñu bëree macha allah nga xam ne 3065 daara ñu ngi ci Touba commune Touba mu fexe ba wutal leen ay oto yi manque yoo xam ne gis na daara yi dañuy am ay jafe-jafe ndax mbooloo ma fay nekk wutal leen ay pour yoo xam ne it mburu mi nangam nga xam yooyu yëpp da ko doon def mu doon loo xam ne man la ci waxtaana loon siriyan la doon ba muy dem rek ne bi bokkoon na ci mébét bi mu yowoon fa mu jëmoon la mu fa doon wuti bu sotti woon bu ñëwee jamono yi xam ngeen assainissement Touba bi ak kër yi ni nangoo woon ja màggalu daaw yaakaar naa ñoom suñu motulaa ne ci comité organisation màggal xam nañ ñoom liñ ci daj ci liggéey boobu ànd ak commune beeg yooyu waaye moom bokkoon na ci ay mébétam bu demee bu ñu bisee mbooleem ñi nga xam ne ay néew ju doole leen te nekk Touba mu recensé leen jàppale leen ci wàllu mu def loolu ci mébétam yu mujj yi bi muy dem ci yoon woowu bi dogal bi dem bokkoon na ci li mébétam yóbbaale ko kon kooku li sëñ Moutalla wax doy na sëkk waaye loolu lépp bu ko defee nag nee na li may def lépp li ma ciy sàkku rek muy ngërëmu sëriñ bi waaw lu mu rëy rëy ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu ndaw ndaw ak du yéene ci kawe kawe lépp nee na ci biir sëñ bi la rek ndax sëñ bi mënut dara nee na du moom du dara nee na sëñ bi rek kay dara ndax lu mu man sëñ bee ko man loolu nag tawfeex suñ borom la ndax sëñ Tuubaa moom yàlla da koo nangul maanaam ku ànd ak kuñ nangul nag boo bëggee noppalu da ngay fexe ba jël la mu waxoon ne addaxalta jay bi addaxalta kulliyati fi jay bi Rasuuli sallallahu alayhi wa sallam ñu nit bu ñu bëggee noppalu dañuy jël lépp dugal ko ci biir sëriñ bi day mag ñi daa wax naan ku dugg saxaar moom jurul ngay yenu say bagage kon ñun ginnaaw moom nag xamoon na loolu kon sëñ Baye Galas ci turu ñooñu ma wax ak soxna Ami Mbàkkeem sëñ Moustapha Massamba nga xam ne mooy bàjjene daara ja ñoo waroon a ànd sax mu ñëw bokk ci délégation bi ak soxna Muslim moom sëñ Lamine moom sëñ Moutalla nga xam ne ñoom ñooy taxawu jonga ya
fa leen sëñ Matar féete woon ci nax leen ak uuf leen ak fexe ba duñ jooy bàyyi duñ jooy yaay ñoom ñoo féete foofa waaye sëñ Mouhamed Diagne mii ma àndal moom mooy yore complexe ba moo oustaz Mbuub ak ñam ko àndal yëpp sëñ Fallou Mbacke ak ñañ àndal ñëpp waaye sëñ Abdou Lahad Lo sëñ Abdou Khadir Lo imam ñoo ñëpp xam nga leen ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax ci jëf ji te jëf ji jëfoo ko tey rek waaye nag dafa gën a rafet tey ndax li sëñ Moutalla wax mooy la am solo xam nga boo ko defoon ci nekkuk sëñ Matar dana am solo dana baax waaye yëg gi nga yëgaat ne néew fi nga aw foo bi la aadi inal ahda kaana mas'uula nga mottali loolu banque sant nañ ci gërëm nañ ci te it wax dëgg yàlla loolu day tax mbokk yi nga nekkal nii dañ lay ñeme damaa wax ne nit bu matalee kóllëre loolu day bokk ci li nga xam ne amaana lay doon boo xam ne day tax ñi ngay jaxasoo ñuy dund dañ lay ñeme ndax ni nga def ñi nga doon dundal tañ faatu boo leen dee teral di leen fàttaliku ñi ngay dundal ñoom it dañu xam ne bu ëllëgee nii la waaye nit ku amul kóllëre ku dul fàttaliku mutta àndal te jamono ji nag yàqu koo xam ne nit ñi ànd folklore la ñu ànd te loolu amul solo ànd dañu ànd ngir yàlla bu ñu sëñ bi boolee sëñ Tuubaa lim ñu jàngalu ñu tënku ci moom fa kullu suhbatin lillahi fa aaxiru alhamdulillahi wa kullu suhbatin li xayrillaahi fa aaxiru inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kon da ngeen a àndoon ngir yàlla moo tax mu mën a am loolu ci yow ndax lu mu la defaloon rek li nga ko defalu ko ëpp ndax benn jataay boo toog rek fàttali ko ñaanal ko loolu ba la joxoon àdduna ak li ci biir it mënoo ko am yaakaar naa bu fekkoon ne ku mën a leen siwaat la di jàppaat ay nitam yow bu la jàppoon benn dana la jàppaat téeméer kon loolu bokk yëpp sant nañ li ci gërëm nañ ci kon daanaka dañ doon wax rek waaye bi Sëñ Murtala waxee ni yoonu murid di bindoo boo fekk fu jataay bi fu ñu fa toogee rek ka mag ca jataay bi ci yoonu murid rek ci kilifa yi moo yore kàddu gi moo yore ndigal yi moo yore lépp waaye nag ñun dañoo ñëwoon rek ngir sant waaye sant nañ bu baax daal Baye Galas ñu ngi ñaan bu baax yàlla barkeel la yokku la defal la tawféex yokk say xéewal bu baax lii it njaboot gi ñoo ne woon nañ ko teg sa loxo rek barkeeloo ko nga defal leen ko ci bis bi ndax xam nañ ne li nga fiy ñaan lépp moom nga ko ñoom ñoo ko waroon a def ndax bis bi daanaka mën naa lépp da nga koo jooyal ci ñaanal sëñ Matar jàngal ko alxuraan kon lu fi war ci teraanga ñoo ko war a def ndax da nga leen cee wuutu rek nekkal leen fi bu dul woon ni mu jëmee ak jamono ji ak sëñ Moussa Massamba ak sëñ Matar Diène ak soxna Ami ñoom ak sëñ Jankooba moom ñu ngi sàkk ngeen ñaanal ko bu baax a baax ñu ne woon ca ñaan ga ak yooyu kon njaboot gépp dañu ànd ñëw fii waa daara ja complexe bi ñëpp ñëw ànd ak yow bis bi ndax xam nañ ne bis bi seenut bisa ñoom nga koy defal kon yàlla nañ ko yàgg a teewe te lu ñu fi ñaan yàlla nangu ko lu ñu fi def ci ay teraanga yàlla ful ko boobu bu ñu fi del siwaatee ñun it kenn ku ne sa aajo faju ni nga ko bëggee daal ak ni nga ko yéenee yàlla faj suñu aajo yëpp at mu bees bii ñu dugg ñu ngi ciy ndokkee jullit yëpp di ñaan muy atum naataange atum jàmm atum barke atum xéewal nawet bii ñu jub si it muy nawet bu baax bu barkeel te teel te ñor tañ jariñoo ko màggal gi ñu jub si it yàlla ñëw ci jàmm ñu fekk ñu ci jàmm ñu jàll ko ci jàmm Cheikh Mamadou Mountakha na jumaa ji mu daal mu àgg ko jàmm te ñun ñëpp ñu fekk ko te kenn bañ ñu caaman mu ñëw ba koy ubbi ñu fekk ñun ñëpp ànd ak jullit ñëpp ak murid yëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu nuyu mbokki jullit yëpp ñu nuyu mbokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha Bassir di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lépp lu mu naa la liggéeyal Sëñ Tuubaa mu am ko na mu ko bëggee di ñaanal mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi tawfeex di siyaare nag Cheikh Mamadou Fadal waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdoul Khadir bi mi nga xam ne teew na ci jataay bi léegi di ko siyaare di wax ne bisub tawfeex la ak bisub ñaan ndax bis boo xam ne dañ koy tàmbalee ci alxuraan moom te ka koy defit doon nituk alxuraan bis bu am solo la rawatina bis bi mu lëkkalool bisub sëñ Abdul Xaadir bi nga xam ne jàll nañ ko barki démb kon loolu rek tawféex ju rëy rëy la boo ko xoolaatee ci turandoom ki ñu ko tuddee muy Cheikh Mamadou Fadal da ngay xam ne kon day am loo xam ne mbir ma du asaar muy diggante sëñ Fallu ak sëñ Abdul Xaadir Cheikh Mamadou Fadal nag njaay yi ñu mën koo seere ci moom seere yu kawe kawe yaakaar naa koo fi gis sëñ Abdul Xaadir mi rek ku ne xam ne fan yëpp mi ngi ci woon ci màggaluk sëñ Abdul Xaadir gi di ci sonn di ànd ak sëriñ Siidi moom sëñ Abdul Xaadir ñun ñi yaakaar naa ñu ngi ci woon di doon ci nab nabi waaye terewut dañoo bàyyi sunu yitte ñëw teewal ko ngir wolof day wax ne
koo xamul na nga koy def nam la defa tax fan yii yëpp mi ngi waajal ab bisam waaye mi ngi woon ci ñun di xool luy jàggal sunu bis te nag wolof day waxe ne it ku ne bisam la am moo tax bisu boppam bi képp ku fi ñëw na xam ne moom jikkoom lañ koy fay rek ndax jikkoom ju rafet yaakaar naa bañ koy door nag ñu bari xamuñ ko waaye man mii la njëkkoon a tànn ci ñim ci doon woote 2015 door na nag yàgg na kon kóllëre gu yàgg la bañ dalee jaxasoo yàgg na mooy guddi li ma bëccëgal guddi la bëccëgal nag mooy lépp lu mu xam ci lu baax rek yéene na ma ko te bu sañoon ñu am ci ndam kon nag bis bi yàlla na ci am ndam te yàlla gën ko cee defal tawféex moom da ngay mën a wax ne ku làqatu ko ne rek da ngay jàpp ne yow sam bàyyi gala sax te loolu mooy jikkoy nit ku baax rek mooy ko wéete rek jàpp ne yow rek moom rek nga am kon nag loolu ñu ngi ñaan suñ borom saxal la ci te defal la ci ndam ndax ñi fi teew ñëpp wax dëgg yàlla it boo xoolee xam ne du ñu am jot ndax temps dafa xat rawatina nawet bi ñu dugg si waaye nit ñaa ngi xuus ngir fexe egsi si sa jëmm ji kon nag loolu jikko ju rafet la rawatina nag bokk fu baax ndax xam ne fi ngeen féete ay niti daara ngeen ay niti alquran kon nag yàlla na yàlla defal ndam ci sa bis bi ñu ngi la ci ndokkal bu baax di masawu nag coono yi ndax bis moom dafa metti waaw di jéggalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi soof suñuy kàddu rek ci sëriñ su baax si nga xam ne ñoo ñu jiitu woon di rafetlu bu baax ñëw gi ñu ñëw bokk ak ñun bis bi sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu mbokk dajale fi ñu baax ñi ñëpp ni ko sëñ bi waxee rek jikkoom akuk lewetam akuk yaatoom tax na ñëpp xam ko waaye loolu moom li alxuraan di wax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabusa la yaxruju illa nakida rek la mooy gàncax gu baax goo gis rek ci suuf su baax la bàyyi ko waaw loolu ma ngi ko donnee ci ay maamam sëñ Babacar Ndiaye maamam bokk ci ñi nga xam ne dañoo volontaire woon fekki sëñ bi ànd ak i soxnaam ak ñëpp yow fekk na mu samp kër waaye ànd ak ay soxnaam ak ñëpp ba laq ngërëmam ba pare doxewu ko waxewu ko dafa ñëwaat Mbàkke comme ni ko mag ñëpp di defee ba sëñ bi gërëm lu wér a wér loo xam ne ñoom sëñ sooy bu juuf ak ñoom ñëpp dañ ciy wax xam nañ ko bu baax a baax ñëpp xam nañ ko kon nii mu mel ci sëñ bi wala nii mu mel ci mbaax ak bokk la rek gu baax rawatina maamam mook sëñ Tuubaa ñu bokk lépp daanu Njaay Ahmadou Njaay mi nga xam ne moo jur baayam moo jur maamam ba tey Atta Seli Kan mi ko jur mook Anta Seli Kan mi jur sëñ Mor Anta Seli ñoo bokk lépp kon génnul sëñ Tuubaa kon bokkum sëñ bi la waaye tamit ay maam yu jëfal sëñ Tuubaa tamit bokk na ci di waral jikkoom ji nga xam ne moom moo ko jikkoo ñu ngi rafetlu ñëpp wax dëgg yàlla seen teewaay di rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne kilifa yi rotal nañ ko di ko sant moom tamit di ko gërëm ndax nit ay bokkam la am ouverture bi nga xam ne am na ko ci ñeneen ci bokkam la ko jiitu ñëpp dañoo fonk jox ñu ay cër wax dëgg yàlla fonk képp kuy mbokkam ak fa mën a bokk rek ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Ismaïla ñu ngi lay nuyu delloo nuyoo yow it di nuyu sëñ Fallou Galas daanaka kàddu yi mënoon naa ñàkk li suñ mbokk mu baax mi wax di suñ xarit di suñ lépp doy na sëkk te lépp di dëgg ñu xam ko bu baax a baax ndax lim ne Baye Galas boo amul xel da ngay jàpp ne yow dong la am wala yow dong la fonk
loolu man moo ma dal ci moom te bëri nañu fi ñëw ñëpp loo leen dal ci moom li koy waral nag mooy ak mbaaxam ak bëgg doomu aadama bëgg lu baax bëggee alxuraan nekk ci di toolab alxuraan di ci bay saa su ne loolu ñu koy ñaanal suñu borom defal ko ci ndam defal ko ci barke lim ci yéene lépp suñu borom àggale ko ci darajey borom guddi gi ñuy màggal tey ñu daal suñu xol sedd na bu baax a baax ci moom suñu xol sedd na ci bu baax daanaka bu sëñ Ismaïla waxee rek mënoon ngeen maa bañ jox kàddu ndax mooy man maay moom kàddoom doyloo naa ko sëkk daa koy jërëjëf saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye